la barki borom Touba barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lambal Mouridina ñu fas yéene dikk waxtaan ci jëmm jooju di Cheikh Ibra di ngëneelal Serigne Touba Xaadim Rasul nekk ut ngërëmal yàlla ba yàlla saa borom boole ak sëñ Bamba mu bokk lenn ci tur yi nga xam ne amee woon na ko ñu fas yéene cee indi waxtaan ngir ñu xam kan mooy Cheikh Ibra xam ne léppam dafa dëppoog mbir yàlla boromam waaye dëppoog ngërëmal ki mu doon sàkku di sëñ Bamba da cee bokk ñu naan ko Lamp Fall te lamp jooju sëñ Bamba moo ko njëkk a woowee ndax bi mu gisee sëñ Maxtaar Touré ak Serigne Adama Gueye ànd ak ñoom ba yegsi kër sëñ Bamba ca Mbàkke Kajoor ñeenti fan ci weeru koor ba juróom ñeenti fan ci weeru koor ci la sëñ Bamba woo sëñ Maxtaar Touré ak sëñ Adama Gueye ne leen ndax la ma leen yónni woon indi ngeen ko ñu ne ko Mbàkke indi nañ ko mu ne leen ndax àndu leen ak kenn ñu ne ko Mbàkke ànduñoo kenn ngir booba melow Cheikh Ibra bi ñu gisoon mu xaw a doyadi ci seeni bët sëñ Bamba laaj leen ko ñetti yoon ñu ne ko Mbàkke ankay am na njaay yàlla juñ àndal sëñ Bamba ne leen woo leen ko mu ñëw ñu ne ko Mbàkke daa mel ni daa xawuta ànd ak xelam mu ne woo leen ko mu ñëw ñu woo ko mu ñëw bi nga xamee ni Cheikh Ibra nee na tëll janoog sëñ Bamba dana almisbaxa ab làmp ne mag ñi ku ne jóg daw di wërub làmp mu ne doom waxuma loolu jëmm ji ma jàkkaar lool moo di làmp kii moo ma war a leeral kii moo ma war a feeñal ba Cheikh Ibra yegsee daa di toog mu ne ko Ibra Fall lu la tax a jóg mu ne ko ut ngërëmal yàlla sëñ Bamba ne ko bu fi amoon dooma fi fekk Cheikh Ibra ne ko man tàggum yàlla laa topp ba mu sar ci sa kër gi ba sar ci sa jëmb ji te foo ma wanee fu tànk bi génnee ma génn topp ko ndax man ut ngërëmal yàlla ma tax a jóg sëñ Bamba xam ne li ko Cheikh Ibra di wax loolu def ko àll mu jóg tëju juróom-ñeenti fan ci weeru koor ba ci ñaar fukki fan ci weeru koor ci li sëñ Bamba génn yeggale wàqanteem ba ak Cheikh Ibra nangul ko ak njébbalam looloo tax mu jébbalu ci ñaar fukki fan ci weeru koor waaye ñeenti fan ci weeru koor la yegsi foofu nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor juróom-ñeenti fan mu wàqanteeg sëriñ bi wàqante bu njëkk sëriñ bi tëju ba ñaar fukki fan mu génn ñu yeggale wàqantu ba mu daal di jébbalu ci moom ba am ngërëmal yàlla liggéeyal ko ñetti at mu wàcce ko daanañ ko wax sëwru Cheikh Ibra daan na wax naan doom sëwru mooy lan ñu ne ko Fall sëwru de yat lay tekk ci pël mu ne doom sëwru moom keroog ba buur siin di seere Serigne Touba moom laa dóoroon sa xol ba mënu ko woon a ñàkk bañ a seere ci Cheikh Ibra daan ne keroog mbaaxaan bu muy jébbalu ci Sëñ Touba moom laa dóoroon keroog sa xol ba mënul woon a ñàkk bañ a jébbalu moo tax Sëñ Touba tuddee ko Abdou Xafoor moo tax ñu naan ko yaa jële mbaaxaan ca Xafoor yaa tax ba xol ba dootu fuur yaa tax mu sànni yetu buur jël yetu ngëm di laaj taxe daanañ ko wax yab sa xànc Fall mu daan wax naan doom ku yab sama xànc ma takk sa say waa jëmm jooju mën naa xam de ci kuy sikki sàkk mbiram danga xamul ak amoonuk taalibe nga xam lu sëñ Bamba ma sa bëgg faaw day am di ut ngërëmam bëggoon ko lool mën kaa liggéeyal ba tax sëñ Bamba daani Ibra Fall teg naa ko ci mbaq sànni ko foo xam bu fa xawee ko woon ba yomal xiyaam du laal suuf daani Ibra Fall dama rëcc kon kooku mën naa xam mu nekkoon ci ut ak taalibe ñëw kër sëñ Bamba xewal fa loo xam ne kenn mësu kaa xewal sànniwu santam di wuyoo sant sëñ Bamba moo tax jaaraama Ndey Seynabu Njaay ndax soxna jaaraa ñëw indi koo xam ne kenn mësu kaa indi jaam ñëpp war kaa xam am ngërëmal yàlla maam Seynabu Njaay ñëw indi ki nga xam ne moo xamle ki jaam ñëpp war a xam liggéeyal ko am ngërëmal yàlla kon jaaraama Ndey Seynabu Njaay la soxna jaara yor di jaay yaa ko mosal waa njare njaay saw ngaa ñu rot na yaa taxe di ñaanal ñëpp tawfeex ak taysiir barke sëñ Bamba seen ndongali Baye Fall Dieng Wakana Xan Touba Italie jërë ngeen jëf
la ilaha illallah